Salam salam mbokk yi jaar naa leen seen mbokk seen xarit Salam Pro ñëwaat naa ci seen vidéo yi ñu faral di def chaque semaine. vidéo tey bi nag dañ ànd ak yéen ñëwal leen benn chantier boo xam ne dañ koy door a tàmbali daanaka ñëwal leen benn salon boo xam ne ñu ngi ci réalisation faux plafond bi ñëwal leen nan la ñuy tracer plan faux plafond ci dal bi ak naka lañ koy réaliser en même temps. su fekkee nouveau nga ci chaîne bi je t'invite nga abonné wu dès maintenant ndax fii la ñuy publier lépp luy jëm ci wàllum bâtiment di ko tàmbali ci faux plafond ba ci peinture ak électrique mooy finition chantier bi. voilà comme gars yi comme ni ngeen ko gisee nii ñu ngi nii di tracer plan bi ci dal yi ndax yenn plan yi day laaj nga tracer ko ba noppi door ko réaliser. lan moo waral loolu noonu xam-xam bi bari na ay façon mun nga réaliser plan faux plafond sans nga koy tracer ci dal bi waaye tamit am na fu muy toll day laaj nga tracer ko ci dal bi ba noppi nga door ko réaliser nga door a monter say faux plafond. voilà dina la dimbali ci lu bëree bëri su fekkee da ngay yokk sa xam-xam bi wala da ngay am ñoo xamante ne dañ leen di jàngal yoon la nga tracer yenn plan yi ci dal bi nga door ko monter nga door a réaliser faux plafond bi. surtout parfois ñun dañuy tase client yoo xamante ne dañuy compliqué lool dañuy bëgg lépp looy def ñu gis ko ñu xam lu muy doon nga door ko réaliser surtout sama mbokk séeréer yi bëgg nañ lu rafet lool te manqué même boo leen ne woon mun naa la créer loo xamante ne du ko gis fenn dañuy bëgg nga won leen ko ñu gis ko xam nu muy demee nga door ko réaliser. voilà comme ni ngeen ko gisee nii léegi dañoo jël suñu temps trace plan bi ci dal bi ba noppi nu muy demee teg ñu door a commencer montage bi. léegi nag comme ma leen ko waxee woon bee passé la fois passée prochaine vidéo bi dina doon réalisation bi. vidéo bee passé wanoon naa leen nan lañ koy tracer ci mur bi waaye tey dinaa leen woon naka lañ koy monter tamit ci kaw ak ci mur bi ndax faux plafond la boo xamante ne dafa ànd ak étagères yi en même temps ànd ak ay ñetti barres yoo xamante ne ñetti éléments yuy wàcc côté mur bi décoration la ay décoration lay doon yu nouveau. kon nag sama gars yi bu leen taay bu leen bàyyi seetaan leen vidéo bi ba mu jeex ñu ci jëlee xam-xam bu bëree bëri incha allah. voilà gars yi ma ñëwaat ci beneen tomb bi kon maa leen ko waxee woon bee passé ci wàllum formation bi bëri na ñoo xamante ne ñu ngi doon laaj Salam Pro bëgg nañ ñëw ànd ak yow ci liggéey bi ngay def bëgg nañ xam naka lay liggéey bi di demee bëgg nañ yokk suñu xam-xam waaye nag ak loo ko bëgg su fekkee suñu doole mayuñu ko wala suñu temps mayuñu ko ñu nit tamit duñ ko mën a engagé moo tax boobu ba léegi ñu leen wax lu leer ci côté boobu noonu. waaye cette fois-ci dinaa leen wax li nga xamante ne mooy li mënti ñàkk instant bi nii pour l'instant képp koo xamante ne bu nga yokk sa xam-xam ci suñu entreprise ñu ngi lay invité nga bokk ci groupe WhatsApp bi. ci biir groupe bi dinañ fa waxtaanee lu nekk lépp luy jëmale entreprise bi ci kanam ak lépp loo xamante ne dafay jëmale wàllum faux plafond staff ci kanam fii ci dëkk bi dinañ ko waxtaanee. kon nag su fekkee loolu intéressé na la ñu ngi lay ñaan ñu ngi lay invité tamit aussi nga ñu bokk ci groupe bi su fekkee débutant nga wala professionnel nga wala ingénieur nga ak koo munte doon ñu ngi lay invité ci groupe bi ndax ñun ñëpp ko bokk. su fekkee ingénieur nga wala compétent nga ci liggéey bi ngay def ci wàllum staff faux plafond di nga yokk ñu bëri te it ñu bëri dañu la déglu ndax waxtaan bi ñun ñëpp la concerné du Salam Pro kese du débutant yi kese du ancien yi kese kon ñun ñëpp ci bokk yam. kon ñu ngi leen di ñaan ngeen bokk ci groupe bi nag en payante lay doon cette fois-ci du doon gratuite ndax su fekkee gratuite la désordre yi day ciy bëri te it su boobaa ku nekk du xam lan mooy njëriñu groupe bi waaye su fekkee payante la ku nekk di nga xam lan moo la dugal ci groupe bi te di mu fa wax lu ama am solo ba tax nag ñu bëree bëri dinañu jëriñu ci say kàddu wala ci say jëf. kon nag ñu ngi leen di ñaan ngeen ñëw ci groupe bi ngeen bokk ci groupe bi. comme ni ngeen ko gisee nii tracé nañ faux plafond bi ba noppi ñu ngi nii di ko réaliser di monter faux plafond bi mooy li ma leen di wax saa su nekk tee leen ut matériel bu doy surtout ay règles yu doy ay planches yu doy ak aisselle yu doy te it bu leen liggéey yéen kese dama leen di ñaan saa su ne na ngeen liggéey équipe il faut nga am équipe. ndax yenn liggéey yu sooy route équipe doo mën a dem ndax liggéey bi day laaj équipe kon sinon li ngay def day jël temps te clients yi léegi amuñu benn temps dañuy bëgg nga liggéey tey
pare tey te loolu mënul nekk waaye clients yi léegi loolu la ñuy bëgg liggéey bi gaaw dañ lay teg pression boo xamante ne boo gaawut sax ñu nangu chantier bi jox ko kenn kon nag nañu ut équipe nañu liggéey ak équipe moom mooy avantage liggéey bi tey mooy tax yéen ci seen bopp ngeen avancé ci liggéey bi ngeen di def te bu leen liggéey ak koo xamante ne xamul li mu bëgg bu leen liggéey ak koo xamante ne daf leen di tardé ndax bëri na ay ouvrier yoo xamante ne tey jii nii bu ñu ñëwee ci sa équipe ñëw ñu fa lu dul ngir ñu xam yow yaay kan wala ñu xam naka ngay liggéey dañuy ñëw pour yàq sa liggéey dem say yoon kon bu leen seetaan kenn jël leen seen responsabilité ba mu mat fekk ci lépp lu ngeen di def ngeen taxaw ngeen surveiller ngeen contrôler ci lépp lu leen di nar a yàqal ngeen puus ko teg ko fële ngeen jël seen yoonu bopp bi nga xamante ne moom moo leen di jëmale kanam kon nag sama gars yi ñu ngi nii ci étagères yi ak baar yi nga xamante ne moom moo war a wàcc mur bi comme ni ngeen ko gisee nii vidéo bi ni nag dinañ leen ko woon fi ñuy réaliser fii nii faux plafond bi bis bu noppee tamit dinañ leen woon fin bi mooy ba ñu monter lampe yi ak bu ñu dooree peinture bi ba pare lépp dinañ leen ko woon benn par benn kon abonné wu ci chaîne bi saa su ne mooy tax ngeen mën a gis suite yi nga xamante ne mooy topp ci vidéo yi voilà sama gars yi ñu ñëwaat ci wàllum formation bi ci groupe WhatsApp bi groupe bi nag fu mu nekk ni moom la ñu amoogum ci li nga xamante ne dinañ ci mën a waxtaanee te dinañ fa mën a former ay nit mooy ci groupe bi pour l'instant mënooguñu employé kenn koo xamante ne dafay ñu ànd ak ñun di liggéey di pratique waaye lépp loo xamante ne luy jëm ci wàllum théorique ci waxtaan ak ci képp koo xamante ne soxla nga ay conseils techniques nag ngay mën a réaliser yenn projets yi wala sax ñu jox la yenn plan yi nga xamante ne xamuloo nag ñu koy tracer wala nag ñu koy réaliser wala sax ñu jox la parfois ay faux plafond yoo xamante ne yow doo sax xam ban prix nga koy jëlee pour nga mun ci génn boo bokkee ci groupe bi lépp loo bëgg a leerlu dinañ la fa leeralal te it yu bëree bëri dañ fa jëlee leçon boo xamante ne dinañ yokk lu bëree bëri comme ni ma leen ko waxee groupe bi nag képp ku fay dugg payante lay doon nekkul gratuit voilà pour ñëpp waaye nag nekkul loo xamante ne tamit lu seer la nekk mën nga ci bokk ni débutant wala ancien nga wala juste rek pour ñi nga xamante ne bëgg nañ xam-xam ndax gis naa ne jeunesse yi léegi xale yi léegi bëgg nañ réussite bëgg nañ avancer ci li ñuy def waaye dañoo amul soutien dañoo amul ku leen di jàppale ñun ñëpp ci bokk yam muy man muy yow muy képp ki nga xamante ne yaa ngi yëngu ci wàllum staff sonn nañ sonn boo xamante ne xamuñu fu mu toll ndax liggéey la boo xamante ne amuñu benn soutien ci wàllum liggéey bi ñuy def lu dul suñu bopp kon nag ni ñuy jàppale ni ñuy jàppalante suñu biir ni ñuy dimbalante suñu biir kon loolu pour mu mun a nekk il faut ñu mbooloo nekk benn il faut ñu nekk benn il faut ñu mbooloo ñuy waxtaan suñu biir ñuy xam lan mooy suñu défaut ak lan mooy li nga xamante ne mooy li ñuy jëmale kanam ñu jëm koo defar ak li nga xamante ne def ñuy yàqal ñu jëm koo puus ñu xool li nga xamante ne def ñuy defar ñu xëcc ko mu jege ñu mu gën ñoo jege pour ñu mun a réussir ci li nga xamante ne moom la ñuy yëngu ndax amuñu lu dul suñu métier muy man muy yow amuñu lu dul lii man lépp li may def mooy li nga xamante ne staff la loolu laa yàgg bëgg loolu moo nekk sama xol loolu laa rêvé te awma leneen lu dul lii xam naa ne yow ni ma ko bëggee noonu nga ko bëggee xam-xam ni ma ko bëggee noonu nga ko bëggee kon nag lépp li nga xamante ne bëgg nga ci sori il faut nga gëstu ko il faut nga xam naka ngay def pour nga yokk sa xam-xam à chaque fois pour nga mun a avancer ci li ngay def kon nag sama gars yi waxtaan bi gudd na ñu ngi leen di jégalu bu baax waaye dama leen di ñaan rek ngeen bokk ci groupe bi nag foo ko bëgg a xam information yu mat sekk yoo xamante ne boo ci bëggee bokk nag ngay def ak lan mooy programme groupe bi dañuy contacter ci privé bi mooy ci numéro bi nga xamante ne dañ koy afficher fii ci suuf vidéo bi boo ñu envoyé message dañ la jox information bu leer nañ pour nga mën a bokk ci groupe bi